automatiquement la jël téléphone am woo ambulance pour ñu ñëw secourir doom ji. ambulance ñëw jagatee ko yóbbu ko mais nag malheureusement mën naa wax ne l'inévitable mujj na am muy Antonella mujj na ñàkk bakkanam à cause de ci benn jeu boo xamante ne bu ñàkk fulla la. rax ci doolu aussi am na ci papa ak yaay yoo xamante ne xalaatuñu di jël seen téléphone doom naan dañ koy contrôler ba xam lan la seen doom di def ci téléphone. mu am ci ñoo xamante ne moom boo laalee téléphone bi dafay mel ni peut-être seen karaw bakkan yi nga laal ci ay gon. donc nañu imaginer sama papa ak sama yaay yi nga xamante ne lu dul composé wala WhatsApp comprendre duñu ko ci téléphone. xale boobu noonu xamoo li muy seetaan ci téléphone, xamoo kan lay waxal ci téléphone, xamoo yan pass lay dugg ci téléphone. est-ce que xale boobu li muy seetaan dëppoo na ak suñu ay réalité waaw wala déet? ndax bu fekkee ne baax moom alxuraan ak kaamir ak xasida ak yëpp a nga ci biir. bu fekkee ne yàqu nag daanaka mën naa ne li nga xamante ne moom lañ ci xam ruus nañ sax di ubbi suñu gémmiñ di ko wax. tey ci vidéo bi dañuy ñëw décortiquer risque yi nekk ci application bii nii di TikTok. xam naa ko sama bopp bi moo ëpp risque parce que ñaaw na mais nag loolu noonu di sujet bi nañu ñëw directement ci question bi muy lan moo waral TikTok bokk ci application yi gën a dangereux yi ñuy utiliser. peut-être nag mën naa bokk ci personnes yi gën a placé pour expliquer sujet bi parce que c'est évident je suis aussi un TikToker suivi tarkal par des milliers de personnes car law la cat xaaloo macha allah mais pourtant am na ci ñoo xamante ne dañuy perdre seen vie à cause de application bi ni mel. pour nga comprendre fi may waxee nag faaw ñu arrière ba ci weeru janvier ci atum 2021 plus précisément ci Italie benn jeune fille buy wuyoo ci turu Antonella am ci lu toll ci 10 ans. li nga xamante ne moom laa doon takk sama bopp bi nii bien sûr mu nekk benn fulaar loolu moo waral tey takkuma ko fulaar bi moo ko yóbbu yawmal xiyaam. pour nga gën a comprendre fi may waxee nag dafa am benn jeu boo xamante ne dañ ko doon def ci TikTok bien sûr mu nekk benn challenge comme ni nga xamante ne noonu lañ koy defee évidemment. si challenge boobu noonu dañuy utiliser benn fulaar nit ki day yëkkati fulaar bi mais fulaar bi daf koy takk ci baatam boo ko takkee ci baatam ba mu dëgër daf koy serré boo ko serré nag dafay jéem a résister ci wàllum respiration c'est-à-dire kan mooy gën a mën a xoj boppam di ko muñ mu durer ci temps boo xamante ne dafay gën a yàgg. moom Antonella mu gis boobu noonu challenge ci jamono jooju comme que xale la seulement 10 ans la am mu yëkkati téléphone am dem ci biir salle de bain ne aussi dafay essayer bii nii jeu bi mu duggee ci biir salle de bain bi commencé jëqati yëre yi di wër benn foulard mais mu daje aussi ci benn ceinture mu jël ceinture bi dugg ci biir salle de bain bi yeew ko ci baat bi ba mu dëgër commencé affaire bi di ko xoj muy muñ affaire bi di ko xoj muy muñ mu dem ba ci benn instant boo xamante ne dafa perdre connaissance maanaam xamatul fu mu nekk mu daanu tëdd ci toilette bi papaam daal di jóg commencé dégg bruit commencé di ko seet ba ñëw ci biir salle de bain bi fekk ko mu tëdd. automatiquement la jël téléphone am woo ambulance pour ñu ñëw secourir doom ji. ambulance ñëw jagatee ko yóbbu ko mais nag malheureusement mën naa wax ne l'inévitable mujj na am muy Antonella mujj na ñàkk bakkanam à cause de ci benn jeu boo xamante ne bu ñàkk fulla la. évidemment am na ci ñoo xamante ne ñi ngi tedd à cause de TikTok am ci ñoo xamante ne peut-être nekk nañ ñu xaw a célèbre à cause de TikTok peut-être aussi yow yaa ngi ma xamee à cause de TikTok. ci vidéo bi nag damay ñëw révéler la réalité yi nga xamante ne sama mbokku tiktokeur yu bari duñu ko nangoo wax mu nekk aussi ay danger nekk aussi ay avertissement rawatina sama rakk yi nga xamante ne dañuy utiliser bile application. pour comprendre dëgg-dëgg naka la TikTok di affecté xelum doomu aadama nañu njëkk a comprendre dëgg naka la algorithme bu TikTok di fonctionner. pour nga comprendre lan mooy algorithme rek mën naa la jox exemple ci ceebu jën muy yow ab tukulóor nga da nga bëgg a togg ceebu jën te peut-être da ngay xaw a xat ci heure yi doo mën a am temps pour togg ceebu jën nga créer sa benn robot boo xamante ne moo lay toggal ceebu jën penn mbay. robot bi nag da nga koy jàngal nii la ñuy dëbbee nokkos nii la ñuy sóoree nii la ñuy ñulugee nii la ñuy roofee jën yi lépp nga jàngal ko robot bi ba mu comprendre ko bu ko defee bu waxtu bi jotee robot bi mooy ñëw rek rajaxe ndab yi commencé def diw daal di saaf c'est-à-dire toggu ceebu jën bi
complètement mais lii dafay nekk ay données yoo xamante ne da nga koy chargé ci robot bi exactement c'est la même chose mooy algorithme bi nga xamante ne moo nekk ci suufu TikTok. yàggoo di poser sa bopp question lan moo waral TikTok di ma won seulement li ma bëgg par exemple nañ jël ñaari personnage kii dafay déglu ay xasaayit moom lu jëm ci wàllum jàng moo ko neex keneen ki ci topp moom mi ngi ci see bi lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllum musique ñoom ñaar ñu jékki-jékki amandoo ku nekk téléphone bu bees tujjeendoo aussi TikTok. Premièrement algorithme bi dafay détecter say goût musical maanaam yow ban xeetu musique moo la neex est-ce que yow mbalax mu saf sàpp Assane Thiam woyen ngëwél moo la neex wala sax peut-être xilaasu zahab wala madal xabiiru wala midaadi wala ay woy wala ay jàngulaayeen peut-être daal lan moo la neex ci wàllu musique beneen bi ci topp aussi mu détecter sa orientation maanaam yow ban bëgg-bëgg nga am bu jëm ci wàllum jaxasoo bi ci topp aussi dafay détecter sa santé mentale bi ci mujj aussi mooy dafay détecter sa humour maanaam yow li nga xamante ne moom nga sopp ak li nga xamante ne moo la naqari naka la koy détecter c'est très simple muy daf lay proposer vidéo yi yow dugg nga TikTok commencé dal ci Oustaz Modou Fall daal di zeme continuer dal ci waal yi pause mu jàll ay ca Oustaz Modou Fall daal di zeme kii Tayib Socé la daal di zamee Benno Bokk Yaakaar nga bokk Ousmane Sonko daaraam intéressé wu la nga daal di romb dem nga ci noonu la algorithme bi di comprendre ne yow mi da nga bëgg Oustaz Modou Fall waxoo daara ci mbirum Ousmane Sonko ci jamono ji nag ci la application bi di détecter li nga xamante ne moom nga bëgg moom la lay xel di proposé ci weeru décembre ci atum 2021 New York Times dafa consulter benn document interne TikTok bien sûr mu nekk document bu fuite bu ma la waxee li nekk ci biir document bi dooma gëm muy li fa nekk mooy TikTok dafa bëgg yow ngay passer plusieurs temps ci sa journée ci biir application bi nekk fa di naviguer ba tey aussi document boobu gis ne TikTok bu xamee yow lan mooy sa goût par exemple yow Oustaz Modou Fall nga bëgg bul foog ni toujours TikTok daf lay xel di proposer seulement ay vidéo Oustaz Modou Fall li ko waral mooy TikTok xam na ne li Oustaz Modou Fall di def moom la Pape Hann di def moom la Tayib Socé di def moom la Iran Ndaw di def dans ce cas là au lieu que mu lay yónni kenn ki toujours day mel ni par exemple toujours ngay lekk ceebu jën bu yàggee daf lay sàppi mais daf lay proposer yeneen plat yoo xamante ne suppu kànja maafe domoda suluxu yépp dañ koy togg ci à base de ceeb li nga xamante ne mooy différence rek moo di ñeex mi tegu ci kaw ñànkatang bi exactement c'est la même chose noonu la TikTok di agir ak yow muy bu fekkee ne musique moo la neex bul foog ne toujours daf lay xel di proposer Wally tey Wally suba Vigy ginnaaw suba Sidi Diop ci méthode boobu noonu la lay jéem a tëye plusieurs de temps ci vidéo bi bii nag moo ci gën a garaaw muy naka la algorithme bi di pirater cerveau doomu aadama bu ma jëlee ci benn journaliste buy liggéey ci Forbes wax na ne TikTok dafa mel ni pëndëx bu weex bi nga xamante ne moom lay jëfandikoo ni muy agiré ci xelum doomu aadama bii nag dafa nekk pëndëx mais c'est la même chose ak ni TikTok di agiré ci nit ki est-ce que mës nga xam ñaata temps ngay dépassé ci journée bi par TikTok ci benn rapport boo xamante ni ñu ngi ko publié woon ci atum 2021 ñu wax ne au moins 89 minutes par jour au moins nit dina ko passé ci application bii nii di TikTok lan moo waral boo duggee ci application bi génn fa di la të ba sax am ñuy wax naan génn ci sëy moo gën a yomb foofu génn ci TikTok bu ma kenn wax dara nag ab commentaire bu ma tombé la rek ma lire ko mais aussi du samay wax pour nga gën a comprendre mooy une fois que nga dugg ci biir application bi di naviguer ci jamono jooju bu fekkee ne par exemple Sëñ Fallou dafa sopp Jaariyatu Sow bien sûr une fois que muy xool vidéo wala muy xool photom bi ci jamono jooju dafa am benn coup de dopamine boo xamante ne mooy commencer di yegsi bien sûr muy bàyyeekoo ci centre plaisiru xelum doomu aadama ci jamono jooju noonu yow da nga am envie continuer TikTok moom xam na ne italiano ki nga xamante ne moo koy téye ci TikTok bi moo di Jaariyatu Sow bien sûr bu la neexee mën nga ko tudde Ami Laya wala Jéeni Jama je ne sais pas daf la koy xel di jox ndànk par ndànk di la ko xel di jox ndànk par ndànk leneen li ci gën a dangereux aussi mooy TikTok du la jox loo xamante ne moom nga bëgg déedéet mais daf lay imposer ay vidéo nañu jël par exemple YouTube yow boo duggee YouTube da ngay yëkkati sa téléphone yaay seet li nga xamante ne moo la neex
nga seetaan ko. bu fekkee ne nag TikTok nekkul ne yow yaay seetaan lu la neex mais TikTok moo lay imposer li nga xamante ne yow moom la sa centre plaisiru cerveau bi bëgg. ci jamono ji nag da ngay am lu tubaab di tuddee récompense imprévisible maanaam loo xamante ne yow da nga koo bëgg da nga koo sopp dafay xel di ñëw te nekkoo woon sax di ko xaar maanaam daf lay bett. récompense imprévisible boobu noonu dafay tijji yeneen région yoo xamante ne mooy nekk ci yuuru doomu aadama. toujours nit ki di seetaan vidéo bi aussi mu nekk vidéo bu gàtt vidéo bi neex la aussi dopamine bi commencé aussi di ñëw ndànk par ndànk di bàyyi ko ci centre du plaisir bu ko defee mën ngaa ne tëf xaaju journée ci application bi te sax mën naa ne doo ko yëg. problème yi nag fii lay commencé muy bu fekkee ni nit ki récompense imprévisible bi dafa dem ba nekk benn système ci cerveau bi maanaam cerveau bi dem ba tàmm ko xam ne kii nii bu fekkee ne gis na photo Diarratou Sow moom daanaka nekkatul ne moom la. dafay am leneen loo xamante ne moo fay xew muy ay récompense yoo xamante ne cerveau bi da koy anticiper bu demee ba di ko anticiper nag fii nii problème dafay am muy moo xam man Serigne Fallou maa ngi TikTok wala maa ngi Instagram wala may dox ci mbedd bi lu ma romb tuuti xaw a leer rek daanaka sama xel def naa ni yar ci ndaw si parce que foofu noonu dopamine bi daf may jox yeneen récompense yoo xamante ne daf koy anticiper te man sax yegguma ci vidéo bi commencé di ko seetaan. am na ci yeneen études yoo xamante ne def nañ ko muy problème bi nga xamante ne long terme la maanaam boo xamante ne dafay durer ci jamono mu jëm ci wàllum capacité d'attention mën naa la ko gën a simplifier muy Serigne Fallou jël na téléphone am dugg na YouTube di seetaan benn vidéo boo xamante ne 10 minutes la foofu noonu ci fukki minutes yëpp sama cerveau bi mi ngi concentré wu ci benn mbir bu fekkee ne dama dugg TikTok nag ci vidéo yoo xamante ne 50 secondes 60 secondes ci jamono jooju noonu awma attention information yi ñëw ci man dafay répété wu te dafa bari itamit. bu ma jëlee ci rapport bi nga xamante ne John Coetzee moo ko def ci Forbes lii du samay wax daf ne TikTok dafay wàññi capacité d'attention wu doomu aadama maanaam ni nga xamante ne noonu la doomu aadama bi war a concentré woo ci dara dafay am benn problème ci jëmi jamono. fii peut-être dégg ma ne Serigne Fallou singli nga TikTok mais pour gën a généraliser nañu xool application peut-être Instagram. ci atum 2017 ci réewum Angleterre benn ndaw su jigéen su doon wuyoo ci turu Rolly Russell ñu wax ne lu ëpp 200 pages web moom la doon naviguer am ci lu ëpp 100 yoo xamante ne daanaka mën naa ne ci waxum xaru seulement lay wax. te ci jamono jooju ndaw si dafa amoon benn problème boo xamante ne ab trouble la bu koy dal ci xelam ci le fait que muy seetaan ay vidéo yoo xamante ne ci wàllum xaru lay wax. vidéo yooyu noonu moo ko poussé ba daanaka mën naa ne dafa mujj xaru c'est-à-dire ñàkk bakkanam à cause des réseaux sociaux. avant muy tëj vidéo bi nag précision bi ma bëgg a def mooy je ne suis pas ici pour di wax kii wala kee mu arrêté di utiliser TikTok bi parce que man am naa ko man TikToker la damay créer aussi des contenu mais aussi peut-être mu nekk vidéo boo xamante ne dafay nekk avertissement ci sama rakk yi nga xamante ne dañuy utiliser application bi. nañu ñëw par exemple ci xale boo xamante ne toute la journée moom téléphone bi moom du ko nangoo bokk ak kenn. premier problème bi mu koy jural mooy xale bi du nekk koo xamante ne ku mën a muñ lay doon wala mu nekk koo xamante ne ku mën a concentré wu lay doon parce que dafa nekk ci benn environnement boo xamante ne existé wut environnement virtuel la. lu mu bëgg daf koy am ci ay secondes yu néew ci jamono jooju bu fekkee ne dafa soxla dara ci papaam wala mu soxla dara ci yaayam wala mu soxla dara sax dans la vie xale boobu bul espérer benn yoon mu naan dafay muñ peut-être suba wala ginnaaw suba mais daf koy bëgg a am ci daar bi. beneen bi ci topp aussi mën na nekk xale boo xamante ne du sociable c'est-à-dire du mën a def ak nit ñi parce que nañu imaginer xale boo xam ne dafay tëju ci néegam nekk ci téléphone am rax ci doolu aussi am na ci papa ak yaay yoo xamante ne xalaatuñu di jël seen téléphone doom naan dañ koy contrôler ba xam lan la seen doom di def ci téléphone. mu am ci ñoo xamante ne moom boo laalee téléphone bi dafay mel ni peut-être seen karaw bakkan yi nga laal ci ay gone mën nga jël seen yére amul problème mën nga jël seen xaalis amul problème mais kii moom boo ko jegee guerre mondiale mooy tàkk ci gàll bi. ci jamono jooju noonu xale bi dafay dem ba du mën a def ak société bi peut-être mën nañ koo xaw a tudde sax nga baal ma ci kàddu bi ko xaw a siis ndax dafay dund ci monde boo xamante existé wul. beneen bi ci topp aussi ci wàllum xelam ni nga xamante ne noonu la war a màggee di war a dund ak nit ñi chaleur wala énergie bi muy soxla ci ni muy jaxasoowee ak nit ñi ak yeewute gi nga xamante ne moom la war a am ndax bu njëkkoon maam wala papa daf ñu doon nettali ay histoire daan ñu nettali ay jaar-jaar wala daan ñu léebal ci jamono ji bu timis jotee
amul kuy wax ñëpp dañuy concentré wu ci sunu téléphone mu nekk loo xamante ni lu garaaw la. fi muy tëjee vidéo bi nag muy da ciy am gone yoo xamante ne daanaka mën naa ne pour seen papa wala seen yaay defal loo leen loo xamante ne mooy saral seen xol nag gone gi jooy rek na man dama bëgg téléphone rapidement papa ji jënd téléphone wala ngandam tablette jox ko fii nag ma wax leen gone yi nga xamante ne peut-être ñoom xaw a gën a nekk tout tànk mën nañ maa réeral man ci biir téléphone donc nañu imaginer sama papa ak sama yaay yi nga xamante ne lu dul composé wala WhatsApp comprendre duñu ko ci téléphone xale boobu noonu xamoo li muy seetaan ci téléphone xamoo kan lay waxal ci téléphone xamoo yan pass lay dugg ci téléphone est-ce que xale boobu li muy seetaan dëppoo na ak suñu ay réalité waaw wala déet ndax bu fekkee ne baax moom alxuraan ak kaamir ak xasida ak yëpp a nga ci biir bu fekkee ne yàqu nag daanaka mën naa ne li nga xamante ne moom lañ ci xam ruus nañ sax di ubbi suñu gémmiñ di ko wax man mi wax nag nekkuma màgget man ak yéen ñoo bokk génération bien sûr donte ne aussi sikkim bi taxul mu xaw a gudd fi nga xamante ne moom laay tëjee vidéo bi nag muy en tant que jeune léeg-léeg dafay xaw a dangereux di passer suñu temps ci téléphone te li ñuy passer amaluñu njëriñ kii créé application bi nag lim ci bëgg mooy nit ki di passer temps boo xamante ne mooy gën a yàgg ci application bi moo xam TikTok la moo xam YouTube moo xam aussi beneen application seen objectif mooy nga passer ci temps une fois que nga passer ci temps nag dafay am ay publicité yoo xamante ne mooy jàll publicité yooyu nag bàyyil ma sàcc wax la nekkul ay centaines de millions de ay milliards la yu dul jeex donc bu fekkee ne maa ngi passer temps ci réseaux sociaux yi léegi-léegi may poser benn question mooy maa ngi seetaan Fallou Fallou moom mi ngi créer ay vidéo jamono ji ma koy seetaan ay publicité mi ngi jàll YouTube mi ngi gagné parce que publicité mi ngi jàll Fallou aussi peut-être dinañ ko mosal donte ne bariwul parce que ay publicité aussi mi ngi jàll mais man mii seetaan Fallou lan laay gagné ci vidéo yi may seetaan est-ce que li muy wax maa ngi ciy jële benn xam-xam est-ce que li muy wax maa ngi ciy jële loo xamante ne mën naa koo jàng mu nekk leçon ci sama dund est-ce que day wax lu jëm ci wàllum santé wala est-ce que day wax loo xamante ni daf may xiir ci sama wàllum diine donc 24 heures sur 24 ci téléphone di seetaan loo xamante ne amoo ci benn njariñ te saa bu ñu xëyee naan réew mi amul liggéey lii dafa nekk benn problème boo xamante ne en tant que jeune léegi-léegi day am solo ñu ciy bàyyi xel